أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli bokki jullit yi teew ci seeni jëmm ak ñi teewul ci seeni jëmm waaye seeni xel teew ak seeni xol ñu ànd ak ñoom ci xarala gi yéen ñëpp noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen ndokkeel ci bis yi muy bisi xam-xam di bisi gëstu ndono di bisi geestu sa gannaaw wolof yi dañuy wax ne nit bu xamatul fa mu jëm dafa war a dellu fa mu jóge mu mel ne jamono bi ñu tollu ñu bari dañoo gag ñi daan jiitu di wone aw yoon sax dañoo gag ba xamatuñ fu ñu jëm mel na kon ne tekk taxaw geestu suñu gannaaw xool fa nu jóge woon seet nu ñuy def dana ci baax lool. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu daf daan wax ni murit dafa war a yor jikkoy ëkk te bañ a yor jikkoy xob. dana wax ni jikkoy murit dafa war a yor jikkoy ëkk te bañ a yor jikkoy xob. ëkk nag bu ko waxee dafa am lu muy tekki. ëkk dafay dëgër fi mu nekk ba nga xam ni lu dal ci kawam dana gaañu te it ku demoon ba jublu déjji ak ëkk it lu ci bari mbooloo ñooy jàppalante ñu am doole yor ay baaraamiin sonn ci lool dal ko mën a déj loolu dafa am lu mu jubloo jàngale waaye mu ne murid warta jikkoy xob. xob nag mooy loo xam ne bu ngelaw ñëwee daf koy jël rek ngelaw lu ñëw rek mu ànd ak moom daal di dem te mu ne ki yor jikkoy xob ba ngelaw lu ñëw jël ko yóbbu mën na koo yóbbu ba dugal ko ci kàmb goo xam ni ngelaw loolee ko fa dugaloon sax bu ko fa bëggoon a génne waa du sotti. mu mel ni loolu yi mu wax moom la Sëriñ Mbay Jaxate wax ni murit bu dëggal dafay dog lëf ndelëf du ko dog day cor lëfit dal di waaxu wee ndelëf du ko cor. mu mel ni loolu lépp dañ koo jànge ci waxi sëriñ bi rek sëriñ bi dafa wax ni wadum ala alladi law jaaka al mawtu kama xat sabatu. mu ni li nga xam muy dëgg nga nekk ca na nga ca way ak doonte dee daf la cay fekk. waaye loolu sëriñ bi wax it mu mel ni mooy itam daf ko jële ci wax bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jullit du nekk li ñuy wax immaa nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne al toppe lay doon fu mbooloo mi jëm rek mu ànd ak ñoom moom la wala fii tudde ma réerandoo nga xam ne bu ñu réeree jóg rek mu réer ànd ak ñoom. mu mel ni loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax suñu borom moo ko jëkk jàngale ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru ida laqitum fi'atan fasbutu. dafay digal jullit yi ni leen bu ngeen demee ba dajeek ab kuréel ci ab guerre na ngeen sax dir téye seen bopp bu dëgër te jamono bu ne ci guerre boobu yi ci lañ nekk. loolu daa mat di xam ni jamono bu ne ñu ngi ci ab guerre dafa doonoon nag guerru ngànnaay jamono bi ñu toll mu doon li ñuy tuddee al ghasbul fikri muy guerru xalaat ak guerru xel
jamono bu ne li nga nekk am na ñooñ buñ sañoon nga dal di fay jóge nu mu gën a gaawee te bàyyi ko waaye loolu lépp sax tekkiwut ni ñooñee di la génne ci li nga nekk dañoo jàpp ni lañ nekk dafa gën am na ñu jàpp loolu waaye ñu bari nag lañ jàpp xam nañ ni baaxul waaye li ñuy wax bukki bu lakkitaat day bëgg moroom dañuy xam ne lañ nekk wérul ñu bëgg kenn bañ a nekk ci lu wér am na ñoo xam ne noonu lañu lay jëlee ci li nga nekk te léebu ca dañu nekk mu mel ni kon tànn gii nu tànn al ibaada ak xidma maanaam Sëriñ Tuubaa mooy jëf ji gën ci jëf yi loolu lu mat a xam la laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah nit ñi nag dañoo baaxoo bu ñuy xamle nit dañuy wax ne diw doomu diw loolu moom nit noonu la baaxoo waaye sunu borom moom buy xamle lëf du ko xamle ci ni diw doomi diw moom bi muy xamle boppam dafa wax rek mooy kan innaniya ana allahu laa ilaha illa ana ni man mii maa yàlla amul benn buur budul man moom bi muy xamle jëmmi boppam dafa wax rek mooy kan waaye bi muy xamle kan mooy yonente bi it néewul muhammad doomi diw ak diw waaye dafa tudd aw turam xool liggéey bi mu koy liggéeyloo mu wéer ko ci muhammadun rasulullah muhammadun rasulullah wa ma muhammadun illa rasul Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee yoon woowu la jaar yoon woowu suñu borom jàngale ci alxuraan ndax alxuraan da di nu mu waxee am njàngale la léegi nag ku bëgg a jàng mbaa nga bëgg amul dégg fokk da ngay bàyyi xel ni muy waxe ngay xool ligne boobu nga di ci jéem a jaar Sëriñ Tuubaa bi muy xamle boppam dafa wax moom mooy kan nu mu ko xamle néewul de moom Sëriñ Tuubaa doomi diw la déedéet dafa wax ni abdullahi la wa xadimu rasulihi dafa ñëw ni man jaamu bi yàlla la di surgab ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam yaqulu man laysa yazaalu yahmadu malikahu l abdul xadimu ahmadu ca tasawudu sixaar ba muy wax dafa wax ni jaam bii nga xam ne du dañ di sant boroomam te mooy ahmad di al abdul xadim nan la waxe al abdul xadim di ahmad fii mu dikkaat ni qaala al xadimu al abdu wa huwa ahmadu wa rabbahu bila intihain yahmadu daal ni jaam bii di liggéey yonente bi te moo di ahmad te du dañ mukk it di sant boroomam mi ngi wax fee mu ni yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu li xar baax mooy bari na lool fu muy tudd baatub alhabdul xadim xaalal xadimu yaqulu alhabdul xadim waaye jamono bu ne bayit ba mu ko wax fee bu ko waxaatee fii day maxnaa mi day doon benn ba noppi ni mu ko waxee wuti loolu ci lu xar baax la ci waxi sëriñ bi yaqulu man laysa yazaalu yahmadu malikahu al abdul xadimu ahmadu fii mu ne qaala al xadimu al abdu wa huwa ahmadu wa rabbahu bila intihain yahmadu fii mu ni yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu loolu ci ay xar baaxam la bokk muy mën na ko wax fukki yoon te saa bu ko waxee day bees ci yow yoon wu yees lay doon wax na ni man zanna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fasaahi képp ku ma jorte ma doon kudul abdullah kudul jaamu yàlla waa nga jorte ma kudul surga bi yonente bi rek njuum nga loo ma jorte lu dul lii rek njuumte la wax ni fustu bi kaw nii abdahu xadima suñ borom te xeel na ma ci nekk gi ma nekk di ab jaamam doon it kuy liggéeyal yonente bi xadima li abdihi alladi hawa taqdima di liggéeyal jaamam bii nga xam ni sunu borom daf koo jiital mu ni loolu rek ak taxele ci moom ak taxele ci man ma nekk di abdullahi doon xadimu abdihi mu del wax ni wajjahtu wajhiya ila al ilahi axdimu abdahu bna abdillahi sama lépp jël naa ko
jox ko yàlla ànd ak nag di liggéeyal jaamam bi nga xam ni mooy ibnu abdillah naawiya nafi aqrabin wa ajnabi waaye nag ma yéene cee jariñ ku ma jege ak ab jàmbur bu ma sori ma al xadiisi wa ajallil kutubi wax na ni man danna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu dannahu bi anniya alxadim bi ma wana am mislihi kullu xadim foofu moom li mu wax foofu mooy ku jortu nag ne man nga ko liggéeyal façon liggéey bu mel ni bii ma koy liggéeyal sa njortu la lii nga jortu dàq naa ko xamal naa la ni la nii ma koy liggéeyale képp ku jóg di koy liggéeyal rek lottu nga ci liggéeyale ko noonu lu ma tax xam la loolu it xam ko lu am solo la fii mu ñëw ñaanam gépp it mu tënk ko ci bëgg a doon loolu yi muy wax wajjih li allahumma fawqa ma urid fi l barri wal bahri wa jannibni l marid hatta akuna xayra abdin wa xadim mun yàlla nag ma may lu kawe li may bëgg ci jéeri ji ak ci géej gi te musal ma ci seytaane ndax ma mën a doon sab jaam di liggéeyal yonent bi li muy ñaan lépp mooy naa doon jaamu bi yàlla di liggéeyal yonent bi kon dafa mel ni moom bi muy bëgg a doon jaamu bi yàlla bëgg di liggéeyal yonent bi amul dara lu mu tax ci gannaaw loola loolu mooy def hadaf bi loolu mooy li gën a rëy ci lu mu soxla mooy nekk jaamu bi yàlla nekk xadimu rasul xaj na ñun man na noo bëgg a doon taalibe bi Sëriñ Tuubaa waaye fekk na dafa am ñu nu jiitu woon ci taalibe gi ba muy naqari ñu nekkoon ci far yàlla dogal ay bànneex yu rëy fekk leen ci léegi bi loolu xasee am nit mën naa ñëw bëgg a doon taalibe bi Sëriñ Tuubaa waaye si taalibe bi mën naa am garanté wul na loolee waroon a garanté ndax kooka ba muy ñëw di soobu si amul lenn lu mu teg ci kanamam lu dul bëgg ngërëmul yàlla ak fas yéene doon taalibe bi sëriñ bi waaye gannaaw bu ñooña àndeek sëriñ bi far teraanga yi àdduna fekk leen ca mën naa am nit ñëw di dugg si ngir teraanga jooju te bu boobaa bi yéene ji sellul lu bari day daal yàqu ci da ko tax na jóg waaye sëriñ bi yéeneem mooy nekk jaamu bi yàlla di xadimu rasul amul lu nekk ci kanam dara newul ci kanam moo tax sëriñ bi doon na waxtaan ak murid yi ni leen man de nit ñi dañu ma bett ma wëlbati ko bett leen ñu wëlbati ko bettaat ma wëlbati ko bettaat leen te dootuñu ma bett bu ma ko daal di wax ne la ñu ma bette mooy ba may jóg di jëm ci sama borom séentuwuma woon picc topp ma ooma lu may geesoo gis mbooloo ci sama gannaaw waaye itam may itam la ma leen bette mooy ba ñu may topp yaakaaruñu woon fepp àdduna ma bett leen ak àdduna ju mat sëkk joo xam duñ ko wuti fenn daani waaye ñoom tam la ñu ma bettewaat nag mooy dañoo yam ca àdduna joojee ba fàtte yàlla ma leen taxoon a jóg daani waaye may itam la ma leen di bettewaat di mooy dootuma seexal kenn di ko tofal mbooloo waaye ku jub ma ne ci sa jiba ku jub rek ma ne ci sa jiba foofu la mujj def ceex gi ku jub ma ne ci sa jiba ba tey buñ xoolee dundam bépp ci ñaari jéego yi rek lay dox muy nekk abdullahi nekk xatimu rasulillah kasbiya tawxidun wa matxun linnabi li ma waxoon léegi ni abdullahi dafay wund rek laa ilaha illa allahu gën naa leeral ci bayit wi mu wax ne kasbiya tawxidun wa matxun linnabi alayhi taslima gafur lil muslimin sama pàggu tef lépp mooy tawxid wéetal yàlla ginnaaw bi ma ko wéetalee ba yàlla di yàlla tagg yonente bi mooy ñaareelu tànk bi de loolu wax ne diine ya tawxidu ilahi nnaasi sama diine mooy wéetal borom nit ñi bi sunnatil maahi ànd ak sunna si yonente bi kon mboolem xasida yi mu bind lépp génnul ñaari baat yooyu muy baatub laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah te lii ñëw di ko firi si ci jëf muy nekk abdullah nekk xadimu rasulillah moo tax daanaka xasida gu mu doon bu koy tàmbali bu ne bismillahi rahmani rahim ni alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam la ca teg julli ci yonent bi saa bu ne bu sant yàlla rek julli ci yonent bi la ca teg
alhamdu lil haqqil mubin man kawnuhu li yabin ala alkitabil mustabin maa jamii an niami daal ni ahmadu rabbi al azim ala kitabihi al azim mu ko waxeeti hamdan kasiran la yarim musalliyan la ca teg li ma jublu wax lépp rek mooy saa bu sant yàlla rek dafay dal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci saas ba ca bu ñu xoolee xaside goo xool rek dafay amee maanaam laa ilaha illallahu mbaa mu amee maanaam muhammadun rasulullah am na xaside gum tënkee min al lawhil mahfuz waaye xaside googu boo ko xoolee lépp dafa amee maanaam laa ilaha illallah mi ngi tàmbalee ci min nii liman lahul wujud wal xidam hamdun wa shukrun wa taqabbalal xidam te sëñ Mad Lamin Jóob dagana di nattali ci minatul maskiya fil xawaarixil makkiya di wax ni benn bis dama nekk ci béréb bi ñu doon binde di xalaat munkar ak nakiir di xalaat seen tontu ba def ci bayit woo xam ne sax dama ko def ci sama xel waaye génnewuma ko bayit woo mooy dama wax ci sama xel ni layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani muy aka neexoon ma xam lan laay tontu su ma demee ba dugg ci sama biir bàmmeel ñaari malaayka yooyu fekk na fa aka neexoon ma xam la may tontu dafa wax ne dama xalaat di leen xalaat ba def bayit woowu ci sama xel nee na booba mi ngi taw waaye ci biir taw bi la ndaw xuus ñëw ni sëriñ bi nee na dafa soxla kenn ci yéen nee na bi mu ko waxee ka féeteeg bunt ba rek moo jóg dem wujji nee na sëriñ bi jox ko xasida gi mu tënkee min allahil mahfuz ni ko lii mooy tontul ñaari malaayka yi ci bàmmeel waaw nga xam ne tontul xel loolu waaye li ma jublu wax mooy ba ci xasida yi bu ci amewul maanaam laa ilaha illallahu dafay amee maanaam muhammadun rasulullah xasida googu mu tënkee min allahil mahfuz dafa am geneen gum tënke min allahi bi iznihi lii léegi mi ngi ko tàmbalee ci muhammadun salla alayhi llahu maanaam xasida googu dafa amee maanaam muhammadun rasulullahi ñu tolloo nett nag min allahi al mahfuz bi amee maanaam laa ilaha illallahu gee amee maanaam muhammadun rasulullah léegi mu seexali leen bu ci ne fukki bayit la ak ñeent daanaka sax xasida yëpp noonu la demee loo ci xool rek dafay amee maanaam laa ilaha illallahu mbaa mu amee maanaam muhammadun rasulullah mu mel ni kon nekk gi mu nekk abdullah wa xadimu rasulihi lépp lu nu gis ñun ci ay may yu ko suñu borom may ci ñaari garab yooyu la meññ lépp lu nuy séentu ëllëg ci ak ramoom ak njariñam ëllëg ak yaakaar gu ñu fi yaakaar lépp lañu ciy séentu rek meññatum garabug laa ilaha illallahu la waa garabug muhammadun rasulullah ñaari garab yooyu ci la meññe ni nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi wasilaam lépp luy njariñ lu mu andi ci àdduna lépp luy njariñ lu ñu séentu ci moom ëllëg mi ngi bàyyi ko ci nekk gum nekk muhammad nekk gum nekk rasulullah abdullahi wa rasuluhu nekk gum nekk di jaamu bi yàlla di ndawam lépp lu ñuy séentu ci Sëriñ Tuubaa ci ñaari baat yi la bàyyi ko muy nekk abdullahi nekk it xadimu rasulillah bi loolu amee nag mu fab léppam rek tënku ci ñaari baat yooyu kon war nañoo jàngat lan mooy ibaadatu googu mu jublu junj jaamu yàlla googu abdullahi lan la ak lan mooy xadimu rasulillah ak ñu seet ñun nan lanu ci jariñoo ñun ginnaaw bu sëriñ bi doonee lam doon ba noppi nun ñu ñëw di ay taalibeem te lim am lépp fii la ko jële léegi nun kon nan la ñuy def lan mooy loolu ak nan lañ cee doxe ñun loolu lu ma ta xam la mu mel ni kon abdullahi mi ngi baat bi mi ngi jóge ci al ibada nag mooy jaamu yàlla mooy dayo bi tax suñu borom bind mbindeef yi mooy dayo bi tax suñu borom bind mbindeef yi wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne ndare ngir bëgg ñu jaamu ma mu mel ni kon jaamu googu jamono bu ne nit ki bi mu amee tawfiq gëm suñu borom war nay gëstu jaamu googu mooy lan ak nan la ko def jaamu mooy toroxlu mokk gu mat sëkk moom la ñu tuddee al ibaada
mokk gu mat sëkk. am na benn borom xam bu ñuy wax az-Zamakhshari wax na ne jaamu mooy toroxlu gu mat sëkk yemukaayu toroxlu. moo tax sax ci jaamu yàlla rek la ñuy jëfandikoo baatu bi ibaada ndax mooy toroxlu gu mat sëkk. am na benn borom xam bu koy xamle ni al ibaada taatun tawiya ak topp lay doon goo xam ni da ngay coobareew bi nga koy def mamzujatun bi mahabbatin qalbiya waaye bi nga koy def it dafay ànd ak nga bëgg ko ci sa xol ba ci jaamu goo xam ni coobareewu nga xam ne du dañu da caa forcé lu mel ni loi bu état bi tëral rek ni def leen lii ku ko deful police nga ne taxaw nga di ko def loolu du façon jaamu giñ bëgg jaam bi doxalee ko diggante ak borom day bëgg mu doon loo xam da ngay coobareew dañ la koy wax bàyyi la nga dem libre nga tëju sa kër tëju sa néeg ak yàlla képp ngeen nekk fa nga def ko ci coobareew ak jaamu yàlla gis suñu borom bëgg ci coobareew mooy loo xam ni du caageen sax da ngay wax ni nit ñaa ngi nii su ma ko deful kii am na maa jàpp nii mbaa su ma ko deful lii mbaa su ma ko deful laa am loolu looy xalaat ci nit ñi am loo ci ragal loolu sax boobaa du coobareew fi mu toll nii coobareew dëgg nit ñëpp buñu maase woon bàyyi it yow da ngay continuer dox buñu maase woon bàyyi it yow ko da ngay continuer di dox loolu mooy al ibada taatun tawiya mamzujatun bi mahabbatin qalbiya asaasuha maarifatun yaqiniya te li koy fondé it mooy xam ak xama koy fondé waaye ba ci bu fekkee ne sax léegi dafa am ku jiitu rek ñëw leen ñëpp gëmu topp ci ginnaawam sax loolu disu ko tuddee ibaada jaamu yàlla gisuñu borom bëgg du goo xam da ngay gurgur nit ñi rek ni la dem leen julli ñu dem julli ji dem leen woor ñu dem woor ngeen leen sikar leen lii ñu sikar ko déedéet da nga leen di xamal lan mooy julli lan mooy woor lan mooy sikar jaamu yàlla gu ne nga xamal ko la muy tekki ba mu gëm ko ci xolam bëggal ko boppam daal dem boo defee saa bu demee ba wet di ko def rek mi ngi jaamu yàlla loolu mooy asaasuha maarifatun yaqini kon ñett yooyu ñooy dëgg jaamu giñ soxla muy ak topp lay doon goo xam ni dangaa coobareew di ko toppee waaye kenn forcé wu la ci bi nga koy def it da nga cee am bànneexu xol boo koy def mu naqari la du jaamu yàlla la ca desin mooy ak xama koy lal waaye du doon loo xam dañ lay gurgur rek ni la gëmal def ko nga gëmu di ko def ñett yooyu saa bu manqué rek jaamu gi manqué na sëriñ bi sëñ Saliou wax na benn bis ñuy waxtaan ma di ko sant ci liggéeyub sëriñ Touba bi ma woo mu ni ma sëb cër daf cee nekk ndax ka ca ab cëram nekkul du ci yëngutu mbaa bu ci yëngutu yi du ko neex waaye saa boo ci yëngutu ba noppi mu neex la na nga xam ne sëb cër ci nekk waaw loolu kon wax na ma ko waaye murid yëpp ko moom waaw muy ko ca ab cëram nekkul du ci yëngutu mbaa bu ca yëngutu yi du ko neex waaye saa boo ci yëngutu ba noppi mu neex la na nga xam ne da nga ci amub cër jaamu di maqaama mu kawe moo xam ni taraangay jaam bi la ndax ci misaal rek saa buñ ne kii nangamu Sëriñ Saliou la buñ ne kii doomi Sëriñ Tuubaa la mbaa ñu ne kii mooy bëkk néegu Sëriñ Tuubaa bi sës ci moom mbaa ñu ne kii mooy nangamu Sëriñ Tuubaa bu ñu wax rek kooku teraangale ci jëmm jooju moo tax nit ki saa bu fabee boppam wéer ko ci yàlla ñu ne Abdullahi la léegi teraanga féetewut kaw loolu fi mu toll nii teraanga féetewut kaw nga doon jaamu bi yàlla te loolu misaal kenn du misaal yàlla dara waaye misaal mi ñu ci joxe rek mooy président ku ne xam ne ni mu toll waaye nangamu président bi sës ci moom rek am na lu muy tekki am na lu muy tekki ak foo ko nit ñi teg ci seeni xol ak yëg-yëg buñ ci am ca saase buñ ne kii nangamu président bi la mu sës ci moom rek walillahi al-masalul a'la yàlla kenn ku misaal dara waaye nag kon Abdullahi laa jublu wax ni buñ ko waxee nit ki wéer jëmmam ci jëmm yàlla rek teraanga féetewul kaw la moo tax xam ne benn sofi yu bu wax suñ borom ni ko laa tad'uni illa bi yaa abdu bu ma wooyee lu dul ni ma yaa abdu ha fa innahu ashrafu asma'i ndax mooy bi gën a tedd ci samay tur mooy nga ni ma yaa abdu borom xam-xam yi di wax ne yonent bi maqaama yi gën a tedd ci ay maqaamam baatu ba abdu la ko fi suñu borom wooye ndax ñetti maqaamaa ngi nii yoo xam ne bu ci ne maqaam bu rëy la mooy bi muy wàccee alquran ci moom
dani alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab foofu abdu la ko fi tudde bi ci des mooy bi mu ko jëlee muy rañaan ki nga xam ne bi mu demee ci la ko jox julli yi mu gën a julli yi juróom te mooy li mu gën a fonk ci jaamu yàlla yi ginnaaw boo seeree ñaari baat yi foofu subhaanalladi asra bi abdihi la ko fi tudde ba ca des mooy fi yonente bi taxawee di ñaan yàlla mu ni fa innahu wa innahu lamma qaama abdullahi yad'uhu ñu ni maqaama yooyu ñooy yi gën a kawe ci diggante yàlla ak yonente bi te foofu abdu la ko fi yàlla wooye kon ñu xam baatub abdullahi li muy tekki wa xadimu rasuli lu ci ne rek maqaam mu kawe la muy wéeru gi mu wéeru ci yàlla maqaam mu kawe la wa xadimu rasuli bi maqaam mu kawe la ci ñaari misaal yi ma joxoon léegi nii bu ko defee nag jaamu kooku nag bala mu mën a am wala boog sax mi ngi tàmbulee ci pas-pasu xol nga gëm nekkug yàlla gëm ak wéetam gëm kàttanam gëm ak mënam gëm ni mooy wërsëgal nit ñi gëm ni moo leen di xañ gëm ni moom rek a mënal ñëpp dara te kenn mënal ko dara gëm ni moom rek mooy ki nga xam ne ñëpp aajowoo nañ jëm ci moom te mu ayiwul jëm ci kenn al uluhiyya li muy tekki mooy koo xam ni ñëpp itteewoo nañ ko te moom itteewul kenn ci yàlla képp la daje kon ngëm ci tawhid islam nag bu ñu ko waxee wommatu lay tekki wommatu mooy dangaa ñëw ci société bi déposé say dossier yi bañ ni la jël nañ la nga ni d'accord waaye nag doxagoo meetar ndax tàmbali koo liggéey léegi nag dañ lay rëddal ni la defal lii nga di ca xëy loolu mooy islam fokk bi nga ñëwee ni laa ilaha illallah muhammadun rasulullah dafa am lu ay wax la waaye jëfagoo ko jëf ja nag mooy la mu la rëddal ni la jaaral fii nga dem di ca xëy di ca gont ba tax am na ku ñëw ci sëriñ bi ni dafa ñëw ngir jébbalu si sëriñ bi ni ko ana loo ci jublu mu ne ko xanaa nag bëgg laa jébbal sama bopp rek loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko sëriñ bi ne nañu ma woo fere yi fi nekk ñu ñëw ñu woo ña fa teewoon ci ay murid yëpp ñu teew mu ne ko waxaatal li nga waxoon mu ne ko damaa wax ne damaa ñëw ngir jébbale sama bopp loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga xam ne jébbalu day ay wax rek la boo ko waxee dégg nanu ko boo ko jëfee jàpp nanu ko kon liimaan ay wax la waaye lislaam moo koy firndeel léegi ibaada gi ñu doon wax rek laa jublu mu leer ci lan mooy abdullahi wa xadim rasulihi ñu xam ni liimaan moo ci jëkk ay wax la ak pas-pasu xol da nga ko fas ci sa xol wax ci sa làmmiñ waaye dafa am lu koy firndeel nag la koy firndeel mooy islaam loolu sëriñ bi wax ni dama bëgg nga xam ne jébbalu ay wax la boo ko waxee dégg nanu ko boo ko jëfee jàpp nanu ko lihsaan mooy martaba bi ci gën a kawe mooy ñaar yooyu nga rafetal leen liimaan gi na rafet lislaam gi it rafet loolu la ñuy tuddee ihsaan ñetti tomb yooyu ñooy arkaanu diin ñett yooyu la sëriñ bi taalifi téereem boobu ñu tuddee tasawudu sixaar bu ci ne mu détaillé ko ihsaan boobu nga xam ne nag maanaam ci la tasawuf di dund yonente ba mu koy xamle bañ ko waxee ne ko lan mooy al ihsaan dafa wax ni mooy ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom ku ne xam na ni war ma ji dama daan wax ni jamono bu ne nit ñi luñ def ñoo ko tey ndax ci misaal ab daayira bu masaan jóge Ndakaaru jëm si Sëriñ Saliou jigéen ñi dañuy muur doon ay jullit yu kenn du naatable te lu ci ëpp bu ñu weesuwaatee njariñ dindi muuraay c'est loolu nga xam ni kon day mel ni loolu li sëñ Bay Jaxate wax naan nit ñëpp xam nañu wépp yiw xam wépp ay koo gis mi ngi ko xam-xamam dafa lot daal kenn réeratul tey ngir ma ñëpp ko xam bu wér koo gis doxul dafa jox mbiram seytaane daal loolu yi mooy li am waaw waaye daanaka li yàlla soxla nii jullit bi bu xasee ñëw ba ni ab jullit la rek la gën a ñor ci lu mu soxla xam na ko li gën a ñor ci lu yàlla soxla jullit bi mu doonee jullit jarul sax muy xóotal am njàngam li gën a ñor ci lim soxla jullit bu doon ab jullit la da nga ko xam ci saa si léegi nag ihsaan mooy ngay jaamu yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom
mooy loolu yi ma waxoon léegi ne bu ñuy jógee Ndakaaru jëm si Touba xam ni jëmmi Serigne Saliou la ñuy jàkkaarlool waa doomi Serigne Touba dañuy daal di mel noo xamante ni jullit dëgg maam benn xebet du ko mën a xebet ñoom ndax nañ julli war a mel dañ koy mel melukaan woowu nag lañ soxla jaam bi di ko doxale digganteem ak boromam fa mu toll. bu ko defee nag boo gisee al ihsaan ñu dugal ko ci buntu tasawuf wala boog ahlu tasawuf wax ne al ihsaan tasawuf ko représenté mooy jaamu yàlla gu ne dafa am farata waaye dafa am sunna dafa am farata am loo xam dañ ko sopp rek ni julli amee farata dafa am julli yoo xam ne sunna la léegi nag ki nga xam ne moo bëgg a doon abdullahi wa xadimu rasulihi xëy abdullahi dëgg farata yi moom kenn waxaale ko dafay def bu wóor a wóor ba noppi nag la ca dolli ku ci ay sunna yëpp mu di ko def ndax alquran dafa xaaj nit ñi ñetti cër am na ci ko ñu wax zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqum bil xayraati bi isnillah faam koo xam ne moom dafa wàcc aw yoon ndax la ko suñu borom digal defu ci dara lam koy tere it ma nga koy def kooku zalimun li nafsihi la boppam la tooñ muqtasid mooy koo xam ni suñu borom dafa digle ay farata am ay nawaafil yi nekk ca pegg ba mu am yu mu araamal am yoo xam daf ko sib ca pegg ba ki nga xam nag daa yam ci di def li war ci moom la ñu araamal it mu bàyyi ko yam ci kooku mooy muqtasid nga xam ne xaj na lenn ci nawaafil yi dana ko def lenn ci makruhaat yi dana ko def kooku mooy muqtasid saabiqum bil xayraat bi isnillaahi nag mooy fii sëriñ bi nekkoon mooy koo xam ne muharramaat yëpp daf ko bàyyi waajibaat yëpp mu di ko def makruhaat yëpp mu bàyyi ko di def mandoobaat yi boole yi ñu farataal ci yow nga di ko def ya ñu sopp nga di ko def ya ñu araamal yëpp nga bàyyi ko ak ya ñu sib kooku mooy abdullahi xaqan foofu la sëriñ bi nekkoon ndax bind na ni musumaatooñ yàlla musumaatooñ yonente kon jaamu gu ne dafa am farata am sunna ni mu amee ci julli noonu la amee ci koor amee ko ci asaka koor am na koorug farata am koor gu ñuy tudde koorug ngàtt nga asaka ab sarax la ni mu doone farata noonu la amee ay sarax yoo xam ni dañ ko sopp ci nit ki rek mu di ko def léegi nag yooyu yëpp nag dañuy bëgg nit ki ba doon farata moom na ko jiital fexe ba aw fépp du ci manqué mu seet nag nu mu ci dollee yee dañuy bëgg nit ki yee suñu borom araamal ci moom mu moytu ko définitif ba noppi nag ya nga xam ne dañ koo sibit muy seet nu mu ko jëm moytu wax yonent bi dañu woon alxalaalu bayyin wal xaraamu bayyin wa baynahuma umuuru mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiirun min annaas fa man ittaqa shubuhaati faqad istabra'a li diinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhaati waqa'a fi lxaraam karraaci yarcaa xawla alxima yuusiku an yartaca fiih alaa wa inna li kulli malikin ximan alaa wa inna xima allahi mahaarimu yéen dafa waxoon ni li lew lu leer naññ la li araamit lu leer naññ la dafa am nag yu lënt yu nekk ci diggante bi yoo xam ne nit ki day naatal ba xam dagan na wala araam mun yooyu ku bëgg a setal sa diine ak sa der da nga fay bàyyi yooyu ba ci yi lënt sax boo bëggee setal sa diine ak sa der da nga ko fay bàyyi daal ndax boo ca xasee tàbbi ci yu lënt yooyu yaa ngi mel ni ku dem ba ci aw diggu tool nga di fa sàmm diggu tool nag boo ca sàmmee boo yeexee dana dugg ci biir tool bi doo ko yëg daal ni te nag buur bu ne am na dig wu mu rëdd ne bu ko kenn jegi te yàlla aw digam wi mu rëdd ne bu ko kenn jegi mooy yim araamal wa inna himallahi mahaarimu kon loolu ma tudd léegi muy julli ak woor ak sikkar ak aj ak yu ñu demee loolu la ñuy tuddee jaamu yàlla gi nga xam ni ibaada sha'airiyya lañ koy tudde loolu mooy jaamu gi dox diggante nit ki ak boromam mu des geneen jaamu muy ibaada taamuliyya muy jaamu yàlla goo xam ni jaamu yàlla jëflante la bu war a dox diggante nit ki ak i moroom yépp nag dañ koy soxla
ci nit ki ngir mu nekk Abdullahi day bàyyi xel jaamu gi dox digganteem ak boromam nga xam ne julli la sikar la woor la kooku benn intérêt doomu aadama néew si ak jaamu gi dox digganteem ak ay moroom asaka moo ci jëkk sarxe di leen dimbale ba noppi nag saw ayit ñu mucc ci façon ñaari jaamu yàlla yooyu moom da ngay jiital benn nag teg ci bi te ñaar yëpp daa war a dox nit ki doog a mën a doon Abdullahi xaqan kon jaamu yàlla gi dox diggante nit ki ak borom muy julleeg woor sikar ak di xalaat ak yone demee yooyu dafay defar jikko dafay defar jikko di defar ak ruux di sellal bakkan ba nit ki mën a àgg ci daraja yu kawe yi ñu soxla ci jëflante bu rafet ak jikko yu rafet te mooy am yërmande ci nit ñi am ak ñeewante ci ñoom li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko nit ñi nooy moo ko sa diggante ak ñoom ndax doomu aadama dafa baaxoo dafa am sax ci jikkoy doomu aadama rek rëy ndax loolu nit dañ ko bind ci suuf dafa diis ñu bind ko it ci woluk ruu ak leer la goo xamante ne suñu borom moo xam ne am demee waaye diisaayub doomu aadama ak bëggam daraja ak ay xëccoom ak i bañanteem ak xeex yi ak xuloo yépp nii ci cëru suuf boobu ci la bàyyi ko loolu lépp nag nit di bu jaaree ci jaamu yàlla yële mooy setal ak ruuxam sellal ko ba nga xam ni jëmm ji dana mën a woyof ba liñ bëgg ci moom ci ay jikko man ko ci ay jëflante yu rafet muy am yërmande melaw suñu borom la léegi nit ki bu taqoog yàlla dëgg ci julli ak woor ak sarxe ak def yu baax yooyu dana mujj jikko jooju bu koy def sax du ko tey dana mujj am ak ñeewant dana mujj bëgg nit ñi lu baax dana mujj woyof dana mujj it am worma ñëpp ci ñëpp wormaal leen ngir ñëpp yàlla lay xool ci ñoom wormaal ñëpp ngir ñëpp yàlla lay xool ci ñoom weg ñëpp ngir ñëpp yàlla lay xool ci ñoom di jokk bokk te mooy daanaka mën nañ koo tënk ci ñaari tomb yooyu mooy nit ki di am naqar di am bànneex boo amee bànneex nga ndokkeel ko boo amee aw naqar nga defal ko lu mu doon rek nga ànd caag moom solidarité boobu waaye loolu nag la koy may nit ki ba mu def ko dëgg fonk yee moo koy may ñaar jaamu yàlla yi dox diggante nit ki ak borom yooyu la fi yonente yi andi loolu mooy li yonente yi jàngale waaw dimbalante ak nit ñi fab sa mbooleem kattan yi nga am ak doole yi def ko ci lu lay may ngërëmul yàlla loolu li tax nga man ko mooy sóobu jaamu yàlla yee ma tuddoon léegi loolu yi nag mooy yoonu Sëriñ Tuubaa muy jaamu yàlla gu set wecc ci julli goo xam ne dara raxu ci yàlla képp tax nga di ko def koor goo xam ne dara raxu ci yàlla képp tax nga di ko def di sikar te dara raxu ci yàlla képp tax nga di ko def sikar nag na ngeen xam ni bari na ku mën a yor kurus fanaane yor bu bët set te yàlla taxul mu di ko def ndax nit ñuy làqar ci ay projet ci zahir noonu lañ ko nit ñi di làqar ci baatin waaw di yor ay kurus di wérd waaye fekk ne dañuy làqar ci ay projet loolu daa mën a am baax a baax am na benn waay boo xam ne man damaa jaaxle man ko am man damay jàng alxuraan bi bari di sikar lu bari di jàng xasida lu bari waaye yëguma daal lu mu def ci man nii jamono bu ne maanaam business bi ma daan def ak tàppale ak fenn moom tey daa gën a man waaye mu mel ni kon dafa mel ni ba mu koy def am na lu mu lal ca suuf rek waaw lu mu lal ca suuf moo tax ixlaas lu sell dañ ko soxla ci yu mel noonu suñ tubaab nag ak jaamu yàlla gu set wecc la gu dara raxut waaw te rax dafa mën naa am ci lu mën a doon rek ab rax da caa mën a am waaw Sëriñ Tuubaa yoon wi mu jaaroon moom daf ko leer moom mooy maqaamaatul yaqin yi ahlu tasawuf tudd wax ni balaa kenn mën a doon jaamu yàlla dëgg àgg ca fañ soxla ci ak ngëm day jaar ci étape yi ñu tuddee ko maqaamaatul yaqin mooy tuub moo ci jëkk tuub nag li muy tekk mooy dellu ci yàlla nga xam ni day am jamono boo xam ni da nga fay bàyyi nag mbiri adduna yaag projet yaag da nga daan lijjante ak yépp nii saxel mépp nga jox ko yàlla dellu ci moom loolu nu mu toll rek baax na donte 30 minutes la sax yoo def noonu xewuñ ko waaw waaye tuub lay tekki ñaareel ba it saa boo wàccee yoon wi
te jamono bu ne nit ki fa mu toll mi ngi wàcc yoon wi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kullu ibni aadama xataa'un wa xayrul xataa'iina at-tawwaabuun ana beneen ci xadisul xudsi boo xam ne Abu Zarr moo ko nettali jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy xadisul xudsi yi nga xam ne day doon waxi sunu borom ba noppi jaar ci làmmiñu yonent bi yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazalamu dama araamal tooñ ci sama bopp def tooñ it mu araam ci seen diggante ko leen bu leen du tooñante daal di wax ne yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytu fastahduni ahdikum wax ni yéen samay jaam yéen ñëpp a réer ba mu des ki ma gindi kon sàkku leen ci man ak gindi ku ma gindi leen yaa ibaadi kullukum jaa'i'un illa man at'amtu fastat'imuni ut'imkum moo yéen ñëpp a xiif ba mu des ku ma lele ku ma jox nga lekk kon sàkku leen ci man ma lele leen yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu yéen ñëpp a rafle ba mu des ki ma waddu fastaksuuni aksukum kon sàkku leen ci man ko daay ma waddu leen yaa ibaadi innakum tuxti'uuna bil-layli wan-nahaari wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum mu wax ni yéen samay jaam yéen ñëppay mooy ci guddi yi ak bëccëg yi te man mii maay jégle bàkkaar yëpp kon sàkku leen ci man ak njégal ma jégal leen yaa ibaadi innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni wa lan tablughu durri fatadurruni yàlla ni bu ngeen may jaamu amaluma benn njariñ ndax sama njariñ jotu leen ko ba di ma jariñ bu ngeen ma mooyee it seen bopp ngeen koy teg ndax sama lor jotu leen ko ba di ma lor yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zaada dhalika fi mulki shay'a mu ni yéen jaam ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj ñi ci doon ay nit ak ña ci doon ay jinne buñ maase woon di ma gën a ragal yàlla ni ki ma gën a ragal yàlla mel muy ki ma gën a ragal yàlla ni mel mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp yor xol yonente bi ci ragal yàlla du tax sama nguur dara dolli ko ci yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a mu ni yéen samay jaam ñi jëkk ci yéen ñi ca mujj ñi ci doon ay nit ak ñi ci doon ay jinne buñ maase woon gën a kàccoore ni xolub ki gën a kàccoore ci jaam ñi muy iblis du wàññi ci sama nguur dara yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi sa'idin wahidin fa sa'aluni fa a'taytu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr mu ni ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj ñi ci doon nit ak ñi ci doon ay jinne bu ñu maase woon taxaw ci benn place kenn ku ne xool la mébét lépp mu ñaan ma ko ku ne lam xalaat ba ñaan ma ko ma jox ko ko it du wàññi ci li ma yor lu dul lu mel ni pusa boo dugaloon ci ak géej génne ko da ca toq rek noonu képp lay mel mu doole ci yaa ibaadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum summa uwaffikum iyyaha lépp lu ma leen jox rek seeni jëf la dama leen koy téyal rek bu ngeen ko soxlaa ma delloo leen ko daal ne fa ma wajada xayran falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa lu baax loo gis santal yàlla ndax moo la ko baaxee waaye leneen loo gis nag na nga xam ne yaa ko def waaw nit ki suñu borom amul lu bon lu muy fab di la ko xëpp waaye nit ki mooy def lu ñaaw suñu borom ba mu amul fu mu ko denc ni ko suñu blaat waxoon suñu borom bi mu ko téye amul fu mu ko denc mu fab ko delloo ko moo tax boo fabee benn baax def ko mu fab fukk yu baax doon la ko ci boo defee benn bu bon amul fu mu ko denc moo tax dala koy delloo fa man wajada xayran falyahmadillaha wa man wajada xayra dhalik fala yalumanna illa nafsa Sëriñ Tuubaa daan tuub di tuub ba àgg ci jëmmi tuub googu sax daf koy tuub seetlu tuub sax day wax ne daf koy tuub day wax ne ay xantu bi zafari bil ijaba summa lahu atuubu bil inaba hatta lahu atuubu min matabi wa min xawaatiri wa min sawabi waaw borom xamante soo dañuy wax ni ba ci tuub dafa doon lu baax boo tuubee yëg ba ngay am ci ne def naa lu baax képp loolu la Sëriñ Tuubaa di tuubaat moom yëg ne def naa lu baax rek muy tuubaat léegi yëg boobu da tax mu ne xataa lahu atuub min mataabi ba ci sama tuub sax maa ngi koy tuub mu des muñ it dafa mënta ñàkk ci ab jullit ngir nga doon jaamu yàlla
ndax suñu borom ay dogalam nit tuut na ci fànq ko te it lu ko neex lay def lii tubaab yi tudde démocratie na neel demee naal de loolu yàlla nekkul foofu de yàlla ay démocratie yëpp yoonam nekku lu ma neex laay def lay wax fa xaalun li maa yuridu waaw ginnaaw nag lu ko neex lay def jaam bi liñ soxla ci moom foofu mooy bu defee lu la naqari nga muñ ko te mooy nga concentré wu bañ caa wax lu ëpp bañ ko caa def bu defee lu la neex nga sant ko kañ ko ba mu xam ni yëg nga lii mu la defal loolu lañ soxla ci jaam bi mu doxee ko ak borom sëriñ bi ñett yooyu muñ sa diggante ak sa borom bu defee bu dogalee lu la neex nga sant ko bu dogalee lu la naqari nga muñ ko la ca des mooy jaami yàlla yii nga xam ni da ngay jaxasoo ak ñoom boo mënta muñ doo mën a jaxasoo ñoom foog nga muñ sëriñ bi daan wax ni ku ñu ci tooñee te na nga muñ ndax nit bu ñu ko tooñee mu muñ suñu borom dana ko fayul fay ko daan wax ne xam ngeen fu ma leen naxee ñu ne ko mun leen dañu maa tooñ ma muñ ko ñu fayul ma fay ma kuñ ci tooñee ci yéen na nga ko muñ daana fekk sax béréb bu ñu war a muñee nga xam ne béréb bu metti lay doon mu dugal fa ak cant te cant ga di dëgg ci moom damay wax nag ni nit mën nañ koo teg lu ko naqari mu naan maa ngi sant yàlla waaye cant ga lay wax ji mooy du dëgg ci moom boo demoon ci biir da nga xam ne li wax dëgg waaye sëriñ bi nag li xar baax mooy béréb bu ñu war a muñee mu di fa sant te cant gay dëgg loolu yaqin moo koy may nit yaqin ci li suñ borom dig muñkat yi nga am ca yaqin ci sa ngëm ba far dootoo gisati coono bi waaye fay ga ngay xool ba tax ngay sant far loolu moo mën a waral nit béréb bu mu war a muñee mu di fa sant mooy am yaqin ci li suñu borom dige wa bashir sabirin alladina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma yooyu ci yàlla dige nga am ci yaqin mooy waral au lieu ngay muñ nga far sant ngir di xollee bu dee cant gi it dafa wax ne saxala ne sukru ani sikaaya sant soxlaal na ma ba mënumaa taxaw sax di jàmbat moom amul place njàmbat moom sëriñ bi lépp lu muy waxtaan ci ci xaside yi ci ay may yu ko suñu borom defal du jublu ci ndamu waaye sant suñu borom la ndax yàlla moo digle ci alxuraan yi waa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ak cant la ciy jublu ligne bi mu jaar moom ba nekk abdullahi wa xadim rasul yi ya ci gën a fees laay leeral noonu muy maqaamatul yaqin yi ahlu tasawuf bind noonu it magi murid yi ci loolu la leen yare woon muy xéewal nga sant ko la metti nga muñ ko sëriñ Bay Jaxate nee na faral dëgg doyloo xarit lii nga am dangay doylu doo doyle lii dégg ko ñi am junni tey ak ñi am tànkayam ku ne ngi tawat tey wutug dolli ko te foo seeru buur ak yëfam ak ñoñam ma ngay aajo lëf aajo kenn ñàkk ko te foo fekk kuy wax ne man sant naa da des gor da ñàkkul lu muy nemmi ko te foo fekk it ab tawatkat du nit te du si gor lu dul sant yow moytu ko muñ ak cant gën lépp loo mën di def na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor ngirum gaay yàllaa ngi nii soobu ko amaanaa nga gis gaay yi ñuy reeka bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko dañuy dox di nëbboo ka nëbbi tawat te koo gis ci ñoom mos cagar doy na ko lu dul doy du doy nag te luy doy di doy murit mbubb daal ak tubay doy na ko ñoom foofu lañ nekkoon foofu lañ nekk murit mbubb daal ak tubay doy na ko suñu borom nag moo bind mbindeef yi bindaale ci bind ak ñàkk bind am koom waaye dafay bind ak ñàkk akum koom lu ci ne ngir di ko nattoo doomu aadama ba xam nan lay taxawee li jëpp ab nattu lay doon ci nit ki noonu lay bindee ak ñàkk akum koom mu doon sababu jaamu yàlla mbaa sababu mooy yàlla ak ñàkk mën naa sabab ak jaamu yàlla mën naa sabab ak mooy yàlla am koom mën naa sabab ci nit ki ak jaamu yàlla mën naa sabab ak mooy ko kon ay nattu lay suñu borom di nattu nit ki loolu tax suñu borom wax ni wa nabluukum bi sharri wal xayri mooy danañ leen nattu ci aw yiw ako ay Ibn Abbas bu nga firi dafa wax ni bi shiddati war raxa mooy yomb ak jafe suñu borom dana nattu nit ki ci yomb ak jafe dana ko nattu ci am koom akuk ñàkk dana ko nattu ci ak wér akuk wéradi dana ko nattu ci lu araam ak lu dagan lu ci ne rek suñu borom dana ci nattu xool ba xam
noo cay doxe mu dellu wax ci alxuraan ne dana jox nit ki am koom waaye jubluwu ci teral ko dana xañ nit ki am koom it waaye jubluwu ci doye dal ko waaye nattu la ci jublu moo tax nag mu ni fa amal insaanu iza mubtalaahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqul rabbi akraman waaye nit nag nee na ni mu baaxoo mooy saa bu ko suñu borom nattoo alal jox ko xéwal day jàpp na wax yàlla teral na ma fi mu toll nii waaye fekk ne xamagul ne mën naa am loolu du teraanga fi mu toll daal di nit ki saa bu ko suñu borom nattoo manquil wërsëgam mun yàlla def maa doyal la te moom loolu mu jàppee ak doyal la mën naa am sax suñu borom teraanga la ci jublu waaw dafa doon ko xereñ te sévère ni te xaw a jafe ay mbir tuuti suñu borom lam ci teg mooy kalla déedéet mu ne déedéet ni ngeen ko jàppee du noonu du caagee ni xéewal gum doon teraanga la du caagee ni natt bu mu doon ak doye dal la yàlla dana teg nit ki lu metti waaye da koo jubloo teral dana jox nit ki xéewal waaye daf koo jubloo nattu rek te mën naa am sax loolu toroxtaan lay doon ci moom kon nit ki mënta ñàkk a xam loolu ngir ma nekk dëgg-dëggi jaamu yàlla di dund ci ak ngëm te jox boppam yàlla ba nu mu dogale rek mu d'accord rek moom ci noonu nit ki mënta ñàkk a xam loolu ngir bu amee am koom du bew bu ñàkkee it du tax mu ñàkk fayda benn boroom xam-xam benn woykat boo xam ne laa tax da anna li maxluqin ala tamain bu la xeemem te mukk yóbbu ci ngay torox loolu doomu aadama fa inna dalika wahnun minka fi diine ndax loolu manqué teg diine lay teg ci yow wastarziqillaha mimma fi xasainihi mooy bu lu la jafe rek ñaan ko yàlla fa innamal amru bayna al kaafi wan nooni ndax yàlla léppam ci diggante kun fayakun rek ci la nekk inna alladi anta tarjuhu wa taamuluhu min al bariyati miskinum ni miskin mu ne li ngay yaakaar ak mébét ci ay mbindeef yaa ngi mel ni miskin boo xam ne doomi miskin la maanaam ku ñàkk te bàyyam it doon ak faqir nga xam ne moom yaakaaram yëpp ci bàyyam la koy aj te bàyyam it amul lu mu jàpp léegi nee na lépp looy yaakaar ci mbindeef rek noonu la demee miskin bu doon doomi miskin dal léegi kon muñ ak cant moom day ñaari jikko yoo xam ni jikko yi islaam lañ te balaa nit kee nekk abdullahi xaqan fokk mu melowoo ko fokk nga melowoo ko sëriñ bi ana nu mu ko dundee woon yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru boo ma joxee ma sant waaye bu ma la ñaanee nga gàntu sax ma nangu dogal boobu te muñ ko daal di wax ne fal man huwa alxataau xataan minka la min siwaak xar raditu anka mu ne muy am ak xañ nit ki ñu may ko ak ñu xañ ko lépp ci yàlla bàyyi ko waaye du bàyyi ko ci doomu aadama wax na sax yàlla ni ko man huka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal rafetal gu jóge ci nit mbaa mu jóge ci malaayka mbaa mu jóge ci jinne fu ak rafetal mën a bàyyi ko rek sa gàntu moo ko gënal fi mu toll nii moom mu ñaan suñu borom mu gàntal ko moo ko gënal may gu ak fu mën a bàyyi ko li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab ndax nee na su ma ñaan nga gàntal ma loolu mooy jëmmi ak may ci man ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawtif waaye rafetalug mbindeef nag kiiraay lay doon ci digganteem ak borom wa kaw ni ihsaanil bariyati al xijaab kon nit ñi rafetal guñ rafetal jëm ci yow mën naa doon kiiraay sax sa diggante yow ngir sa diggante ak sa borom ngir mën ngaa jéng jëm ci ñoom ba loola doon kiiraay waaye yàlla ñaan la nga gàntu nga gën a toroxluwaat mën naa doon loo xam ni tawfeex la ci doomu aadama léegi foofu la nekkoon moom sëriñ bi ba ca dolli ko ci maqamat jox yi mooy dëddu àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ku ko laajoon ne ko nan laay def ba nit ñi yàlla bëgg ma nit ñi bëgg ma mu ne ko boo dëddu àdduna yàlla bëgg la nit ñi lañ yor boo leen ko fa bàyyi la ñu bëgg la kon doomu aadama safaanu yàlla la yàlla mooy koo xam ne di bëgg sa lépp nga aj ko ci moom doomu aadama mooy koo xam ne bëggul ko aj ci moom dara loo ko aj rek ëpp na ci moom izhad fi dunya yuhibbaka allah washad fi ma inda annaasi yuhibbaka annaas moo tax sëriñ bi ci mujjam ci njaareem ji rek murit boo xam ne daan defar junjeer di ku andil jigéen ju daan defar junjeer di ku andil waaye ñaari fan la ci jëfandikoo ñetteelu fan ba mu ne nañ ko delloo ngir damay bañ sama bakkan tàmm ko te sëriñ Bachir mi ngi wax ni booba de bu bëggoon ay bari goy junjeer par bis dana ko am waaye nam jàppe woon adduna ci njëlbeenam bi mu demee ba ci mujj bi benn jàppin bi la
sàmmonte gi it sëriñ Bachir mi ngi nettali ne am na koo xam dafa mas a rëcc ñëw bokk dugg ci biir taalibe yi tarbiya di liggéey ba borom topp si ko ni ko diw sama jaam la damaa dégg ñun dafa daw ñëw fii ci yow sëriñ bi gëstu ko ñun ko ak mi ngi ci biir daara ji mu joxe ndigal ni nañ ko na daal di dem te diirub lim fi liggéey nañ ko xayma jox ko sang bi nañ xayma lim fi liggéey nu mu war a toll ñu jox ko sang bi mu yóbbaale ko nee nag lu mel nii bu leen nangoo te mu di fi dugg daan leen wax ni leen daray jàmbur rek bu leen ko jege daray jàmbur rek bu leen ko jege sàmmonte googu yi moom la ak njabootam daan dund am na kenn ci dong yi daan tarbiyewu ci kër Saliou ku ñuy wax Saliou jiite dafa maa nettali ne benn bés dafa ñëw ci sëñ bi moo keneen ci jëwriñ te sëñ bi loolu daal na fa dal da ngay ñëw nii di topp dara loo xam ne lu néew lay jar ci njëg waaye mu jafe la lool te nga gis xaalis bi dugg ak génn doo xam lu ko waral ñoom ñooñu nag dafa mel ne sëriñ bi da leen defal tawfeex ci leeral gi mu leen ko leeral da leen woon ni leen dama lii ma leen di leeral ak laabiir laa ci jublu ni leen yéen a ngi ñëw di topp loo xam ne xaalis a koy lijjanti te ngeen gis xaalis bi di dugg ak a génn te mënu leen cee jot ñu ni ko waaw mun leen sëriñ Xamsatu Jaxate day nekk ni ci kër gu mag gi lépp di sotti ko nii te këram cën du fa tàkk ba sëñ bi benn bis mu ne ko am satu da xanaa da nga jaaxle ndax na kër ga demee ak lii nga gis muy sotti ko mu ne ko waaw mu ne ko lii fi sotti ko li muy bari bari lu néew laa ci sañ a jëfandikoo te lu néew loolee ma ci sañ a jëfandikoo ci laa bëgg ngeen di ci jëfandikoo nga di ci jëfandikoo yow mi sëriñ Saliou wax ñooñu ni leen nag loolee nag moo fi jógul ba fi toll ni lii fi sotti ko li muy bari bari lu néew laa ci sañ a jëfandikoo te lu néew loolee ci laa bëgg sama daara yi di jëfandikoo loolu moo war a nit di jógee ci daara ñu di topp dara loo xam ni alal la koy jënd ñu gis alal ji muy sotti ko te duñ ci mën a jot ndax lu ci ne am na fu mu ko jëne dañ leen loolee moo fi jógul ba léegi ndax lu néew laa ci sañ a jëfandikoo te lu néew loolee ma sañ a jëfandikoo ci laa bëgg sama dong yi muy daara ji di ci jëfandikoo waaw bu ko defee muy ragal yàlla ak bëgg ko ragal yàlla ak yaakaar ko yaakaar ji mooy loolu sëñ bi wax léegi ni man huka afdalu min al ihsaani bu dee ragal gi it walastu arju wala axsha siwa maliki yaakaar ak ragal moom def ma ko kenn ku dul yàlla bu dee bëgg gi yàlla it dafa fës ci léppam ba àgg ci ni liy tegtale ni man xaritu yàlla ab soppeem la mooy duma gis ku ma sopput dalla ala kawni al xalil al hibba alla ara man lam yakun muhibba am na fenn fu wax ne ahabani al baaqi fala ulaaqi gayra muhibbin yàlla bëgg na ma ba du ma daje ku ma bëggul ba ci tubaab yi sax bi mu nekkee ci seen biir ñu jàpp ko léeg-léeg da ci am koo xam ne jékki-jékki am ci moom cofeel goo xam ne da koy liggéeyal ni ko mënut yi liggéeyal mu mel ni kon jikko yooyu nag bu ci nit ki jafandoo dëgg te ligne boobu ma wax moom mooy ligne bi Sëriñ Tuubaa gën a fésal ci fa mu jaar bu ci nit jafandikoo dëgg dafay defar ab xolam sellal ak ruuxam ba defaruk xol googu ak ruugu sell googu mooy jeexital ci ay cëram jeexital ci aw làmmiñam ba du ma mën a waxat lu dëgg jeexital ci ab gisam ba du ci xool lu aram mooy jeexital ci ay noppam ba mu tëj ko ba du ci nangoo déglu lu aram mooy jeexital ci ay tànkam ba du ci dox jëm fu aram bu ko defee nag meññet mi gën a fés ci meññet mu loolu yi di meññ mooy sab jëflante sa diggante ak nit ñi nga rafetal ko waaye képp koo xam sax yaa ngi koy def di julli di woor di sikkar te sax feeñul ci say jëflante ak nit ñi dangaa mel ni kuñ jox oto def ci essence nga war a jóge Dakar jëm Touba nga nekk ci yoon wi di tërëre dawal waaye àggago nag li fekk jëflante bi li fekk jikko yooyu feeñul ci say cër ba feeñ ci sa jëflante rek donte yaa ngi def nga xam yaa ngi julli di war di sikar na nga xam ni fa nga jëm àggago fa ndax fa nga jëm boo fa àggoon dafay defar say jikko ba mu feeñ sa diggante ak nit ñi ci ab jëflante bu rafet kon ki jaar ci moyens yooyu ma wax ba jeexit yooyu feeñ ci ay cëram ba meññet moomu mu meññ ko te mooy jëflante bu rafet diggante ak nit ñi kooku moo mën a doon abdullahi haqqan wa xadimu rasulihi mu mel ni kon ki nga xam ne mooy doon jaamu yàlla boobu di liggéeyal yonent bi dafay digg doomu ci diggante jaamu yàlla yooyu dox diggante mu boromam waaye ak jaamu yàlla yi war a dox digganteem ak nit ñi muy jëflante bu rafet te sëriñ bi kat dañuy wax ni yoroon na ci jikko yu rafet akub jëflante loo xam ne loola dong war naa mën a taxawal tariixa bi ci loolu sax mbirum baatin di ci dugg ndax yëg gu mu amoon ci doomu aadama
waaye nag Sëriñ Tuubaa noonu mu daawul mu xàmmee woon àq yàlla ak àq yonente bi ba jamono bu ne yàlla di yàlla yonente bi di yonente bi mag ñi mu jëkk a yarit loolu leen yare ba danañ xam yàlla xam yonente bi xam ko moom suñu mbay jaxat nee na ko safan wi nay wéy sa jëmm ji wéy ñu topp lay wéy tofal la woy foo jëm ñu wër la ngir jëm yàlla ka tax ñu gëm la ba jox la mbir yi kon kooku la ca war ci toppe lépp toppe na ko te jaxasiwul dara ak dara sëriñ bi daan wax ni utihu ilahi xaadiman lil wasilati bu mel loolu aw yoon la jubla wone ci ni yàlla ku ñuy jaamu la wasila dañ koy liggéeyal mu mel ni kon loolu ab junj la ab joxañ la ci ni murid bi kon nay jaamu yàlla liggéeyal sëriñ Tuuba moo tax ñoom dañ daan jaamu yàlla di liggéeyal sëriñ Tuuba njàmbaari sëriñ Tuuba it andi lu leen woon ak yaafus dama jamono bu ne man damay wax ne ñun li nu andil ak yaafus mooy njàmbaari sëriñ Tuuba gu ëpp waaye mag ñooñe de ñoom njàmbaari sëriñ Tuuba gu ëpp andi lu leen ak yaafus ak njàmbaari la leen andil te it nekkutoon di bokk ci ñooñu tax suñu borom di wax ni wa mina naasi man ya'budullaha ala harfin moom jaamu yàlla gi jubluwu ci woon xëcc njariñ mbaa mu di ci jañ lor daf koy jaamu ngir ne yàlla lañ war a jaamu di ko jaamu dafa wax ne walam azal a'buduhu ta'zima mosuma dañ di ko jaamu waaye nag màggal ko dong nga tax ma di ko jaamu bu dee liggéey bi mu daan liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyalu ko ngir bëgg alal liggéeyalu ko ngir xaalis liggéeyalu ko ngir dara ndax dafa wax ni lam yujibil xidmata xubbul asjadi bal xubbu man ju'ila nuura sujjadi liggéey bi may liggéey yonent bi kat bëgg wóor sa xaalis taxul ma di ko def waaye bëgg ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ma di ko def daani li ixdaami nabi xubbu zaatihi daani ilamati nabi xubbu zaatihi moom daana mébét sax bay mébét ni yàlla naa bokk ci ña koy liggéeyal ëllëg ci aljanna xam nga ñetti liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii ci bi adduna bi moom bu ci lu ci ëpp sax bu ñu liggéey projet yi ñu doon laqa ci góor ñu tàmbalee naatable moom li muy wax mooy yàlla naa bokk ci ña koy liggéeyal ëllëg ci aljanna wajaal nii mimman yaxdimuunahu fil jinaan kooku mooy Abdullahi mooy jaamu yàlla ci jaam yàlla yi ba noppi nag di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam meññet man ciy jëlewaat nag mooy day mujj nga taxawaayu yàlla ci kaw suuf ndax yonente bi yàlla dafa wax ci benn xadisul xudsi bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harbi sama waliyu sama nit ki ma jegee noonu nag képp ku ma ko noonul rek déclaré naa la guerre mu mel ni dafa jubloo leeral wali daal ne wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi waaye nag ab jaam du ma jaam loolu du ma jaamoo lu ma gënal li ma farataal ci moom waaye nag wala yasalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil hatta uhibbahu sama jaam nag du dañ di ma jaamoo ay nawafil ba ma bëgg ko waaye nag fa isa ahbabtuhu waaw bi nawafil waaw ginnaaw farata yi waaw wala yasalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil mooy ginnaaw bu farata jàlle ngay defi nawaafil hatta uhibbahu ba ma bëgg la fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi su ma demee ba bëgg ko maa ngi doon noppam bi muy dégg wa basarahu alladhi yubsiru bihi maa ngi doon gisam bi muy gise wa yadahu allati yabtashu biha maa ngi doon loxoom bi muy jàppe wa rijlahu allati yamshi biha maa ngi doon tànkam bi muy doxe wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adani la u'izanna lu mu sàkku ci man ma jox ko lu ma musul it ma musal ko ci loolu nit day àgg foofu ci martaba moo tax boo xamee xadis boobu du la jaaxal sëriñ bi wax ni biraasu man baarazani biraasu man yu baarisul muntaqima baarisa man képp kuy litoog man yaa ngi litoog yàlla du la jaaxal bu fekkee dégg nga xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax kon loolu mooy meññatum jaamu yàlla meññatum doon xaadimu rasul yi li mu wax ni taqaddumul muxtaari afdalil bashar salla alayhi man bi xafwihi amar taraahu fiya aynu kulli man nazar léegi yonente bi raw gim raw képp ku ma xool da nga ko gis si man waaw dem ba doon dalil ci ni yonente bi dëgg la dem ba doon dalil ci ni yonente bi moo yonente bi léegi mu ni loolu yi xidmaam moom loolu la ko andil mu dem ba ku ko gis xam ne yonente bi amul morom waaw naka noonu kon ñu itam lañ ciy jariñoo mooy murid bi nga xam ne mooy doon taalibe Abdullahi wa Xadim Rasulihi boobu moom suñu daa war a fexe ba jëmm ba nga xam ni dafay sagal Serigne Touba ba buñ ne kii taalibe Serigne Touba la mu doon ab sàcc ci sëñ bi mooy noonu ko sëñ Abdou Lahad waxe woon ni yawmal xiyaam buñ demee ba ñëpp teew malaaykatul muxarrabin yëpp teew malaawul ala yëpp teew buñ demee ba tudd turu Serigne bi ay nitam di jóg
di nat di feesal di nat di feesal di nat di feesal bañ ne waaw ana ki nga xam ne bi ñu tuddee aw turam ba léegi ay nit a may jóg nii te moom jógagul sëñ Abdou wax ni Sëriñ Tuubaa nee na foofu la bëggoon murid bu ne féete ko fa ku ko fa féete ku ne féete nga ko fépp ku ko fa féetewul ku ne nag na nga xam ne féete woo ko fenn ba ci boo amee àjjana sax àjjana yi gàcce lay doon daal ni waaye nag am na ñoo xam ni des na leen tudd danañ leen jël di leen tànc ba danañ àgg ci ni man de sama gàcce tey bii tàbbalool ma sawara te sutaal ma ko sax moo gënal mun nag léegi murid bu ne nag war ngay moytoo bokk ci mbooloo mi te jamono bu ne ngay xëntewoo bokk ci mbooloo mi di sagal Sëriñ Tuubaa ëllëg loolu kon mooy li nga xam ne doon nañ ko jàngate ci baatub Abdullahi wa Xaadimu Rasuulihi ak li ci murid bi war a jariñoo di ñaan yàlla mu defal no ak dégg ak topp ak jariñoo di ñaan daje mi ngeen daje ak mbootaay gi ak mbooloo mi ak yëngatu bi jamono bu ne muy gën a jëm kanam di ñaan mu doon ab jéego bu rëy ci loo xamante ni dana suuxataat diine fii ci xol yi suuxat ko ci xel yi ban mën a doon talibi Sëriñ Tuubaa yu nangu seenu talibi doon jaami yàlla yu nangu seenu jaamu doon ñi gën a taxawal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci diineem ji jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.